Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ñaanal yàlla, ñu ngi leen di ndokkeel itam. Yal na yàlla may ñu weeru koor wi ñu tàbbi ñu war ko ak jàmm. Yàlla def naataange ci réew mi, yàlla def fi jàmm. Yal na yàlla dimbali réew mi ba bum tàbbi mukk ci xëy na loxol yàqkat wala loxol borom yéene bu bon. Yal na yàlla dimbali jullit yi ci Sénégal, ci àdduna fuñ mën di nekk. Yal na leen yàlla dimbalee xam-xam, yal na leen yàlla dimbalee xarala, yal na leen yàlla dimbalee doole, yal na leen yàlla dimbalee mën-mën, yal na yàlla dimbalee leen wërsëg ba ñu mën a dund seen diine ci nim gën a mate ba yàlla gërëm bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu ngi ñëw ak yéen ci ñaari mbir. leen di njëkk a wax mooy nombo gi ngeen di dis ñu tuddee ko xëy na nombok badar. nombo goo xamante ni xam-xami alquran, xam-xami xawaatim ak xam-xami cosaan ak sunguf la boole. nekk nombo gu doy waar goo xamante ni képp ku yàlla dimbali, ndax am taxul am ko, waaye damay wax ni rek ndimbal mooy tax nit jot ci. di dox ci kaaraange, di dox ci ibbee, di dox ci sampu, di dox ci wërsëg, di dox ci bayre. nomba goo xamante ni doo ko takk mukk amee ko rab wala jinne wala seytaane di la mënal dara ci kàttanu yàlla. géeyee naale nañ ko gàllaaj goo xamante ni ku la fasal mu fecceeku, ku la sëf mu sëfeeku, ku la suulal mu sulleeku. maanaam lépp loo xamante ni nit mu ngi koy def ci xarfa xuufa wala ak njabar, buñ la ko defee dina am lu fa jaar dindi ko. bokk na ci liñ ci liggéeyaale sut say maas. mbooloo moo nekk boo ko amee, kenn mënta nekk ci sa kaw, ku fa nekkit ci sa ron lay nekk, ndax yaa koy sut. boo leen ko amandoowee nag dafay nekk rek xëy na ki nga xamante ni baatinam moo gën a kawe moom mooy féete kaw rek. ci junju ci njariñam ñu tudd guy gu boot Dakar. képp kuy boroom xam-xam boo ko déggee di nga xam ni tudd nañ loo xamante ni gone guñ dimbali moo ko mën a tudd, wala mag mu xam-xam gu wér. kon mu ngi noonu, képp ku ko aajowoo numéro baa ngi noonu. bi ci des ñu leen koy wan mooy samsu bilaat bi, di samsu bilaat bi nga xamante ni ci siixa bu wér bi la, ndax bari na ay siixa yoo xamante ni ñu ngi ci am. gëstukat yi buñ seetloo dina ñuy taseeg siixa yu bari, waaye bi ci wér tur yi dafa am nu muy tollu, dafa am nu ñuy toftaloo. xawaatim bi tamit mu xamas lay doon, du doon mu rabba, waaye mu xamas lay doon. bunt bu njëkk ci xawaatim bi mu ngi noonu 216 lay commencé. tur boobu moo koy wër. kon ñaar yi leen indil mu ngi noonu, nombok badar geeg samsu bilaat. lu tax nag nombok badar, lu mbooloo bari boo doonoon kenn nit duñ la mënal dara. say noon dañuy jéem ba sonn rek bàyyi. kon képp ku ko yittewoo moo xam foo mën di nekk, mën nga jokkoo numéro bi 78 649 49. ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp tawféex, di ñaan ñëpp ñaanal ñu tawféex ak jàmm bi jaay rasulullah. yal na yàlla dimbali ñëpp, yal na yàlla dimbali ñëpp, yal na yàlla dimbali ñëpp, may ñu kooru jàmm. asalaamualeykum wa rahmatullah. kon nombo gi mu ngi noonu.